jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi am kontante ak mbégte bu baax a baax mbokk yi tey ñoo ngi fii Parcelles unité 19 seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Gora Mbaxal tey Gora Mbaxal leen seet si bëgg waxtaan ak moom ci làmb waaye bëgg waxtaan ak moom ci Parcelles ndax su ma nee Gora ku ko xam koog waa Parcelles ku ko xam koog mbëri Parcelles yi ku ko xam koog waa Jàmbaar ndax gis nañu day ñoo sotteem yi nga xamante ne moom la mujjee def combat Modou Lo yëpp day génn def sotti dafay analyse yoo xamante ne mbokk yi analyse yu am importance sax ndax waa Parcelles dañ koy bàyyi xel bu baax a baax ndax lépp loo xamante ni mbëru Parcelles la ci nekk Gora da ci dugal loxoom ba mu jeex tàkk moo tax nag comme ni leen ko defalee rek des fois ñu dem jëli leen mbëri des fois ñu dem jëli leen ménager yi waaye des fois ñu dem jëli leen amateur làmb waaye des fois ñu dem jëli leen ñi nga xamante ni mbokk yi dañuy ànd ak mbëri di sonn ci mbëri bu baax a baax tey nag moom laa seet si mbokk yi bëgg waxtaan ak moom ci làmb waaye bëgg waxtaan ak moom ci dafa am loo xamante ni sax moo ñu gën a tax a jóg parce que combat Modou bi gis nañu booy bi Modou bëre pare ku ci nekk bëgg ngaa bëre ak Modou waaye nag xam nga les grands comptes pour dafa xew te booy ñoo ngi def seen performance bëgg a yéeg fekk ci grand yi loolu am na solo waaye dafa am keneen koo xamante ni mbokk yi dafa nekk bi Parcelles ñu koy wax Franc ndax defe naa ne bi mu bëree boobaak léegi moo ngi topp ay adversaire bëgg a bëre ak ñoom nangu ñoo bëre ak moom ñenn ñaa ngi ko topp bëgg a bëre ak moom aussi mu bañ yooyu yëpp mbokk yi bëgg nañu ko waxtaanee tey laataa loolu bàyyi ko mu nuyoo ñu doog a dugg ci waxtaan wi Gora nuyu naa la. waaye Ouzin maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di la dalal ak jàmm di la dalal fii si indi 19 Galle Papa Sow yaag sa caméraman bi leen wax ni dal leen ak jàmm quoi di rafetlu kii bi bu baax émission bi ni naa def yàlla na si dugg si bismillahi rahmaani rahim génne si alhamdulilahi rabil alamin waaw di gërëm site bi daal xam nga di gërëm nag fépp waay ne Sénégal xam nga partout dans le monde Europe fépp maa ngi ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di wax ni bisimilah daal yow daal lay déglu mu neex yaa ko tere neex. defe naa ne nuyoo bi am na solo mais fi mu toll nii li gars yi waxoon dañ ne Zoss dafa woon dóoraat mais fi mu toll nii dafa mel ni da ngeen def dóoraat ndax defe naa ni seen diggante nag Ama Baldé waajoon ngeen ko yàlla dogal ngeen am ci ndam digganteeg Boy Niang ngeen waajaat ko coow li bari ngeen dóoraat gannaaw Boy Niang dafa ne woon jooy day jeex mais dafa mel ni da ngeen ko laabaliwaat daal. pardon Ouzin Diaw dóoraat nga wax ñun ñu def triple nga naan 3 lan def. si Eumeu Sène la jëlee roi Pikine la wala jaar si Ama ñëwaat si Boy Niang waaw kon loolu triple la waaw yaa ma gën a xam. mais ñu gis combat boobu bàyyi woon na coow mais Modou bëri ko ak manière daan mais bi mu ko bëree daan dafa mel ni affaire tooy bi dalaa bàyyeeku ba léegi. non dama commencé entraîner nii barke yàlla affaire bi dama xaw a tooy nii léegi la ma xaw a daaneel sax ma sonn nga billaahi dama sonnoon. doon récupérer ba si yaa ma commencé waat moo tax gisoo écurie ba laa jóge nii dama sonn barke alxuraanu karim may dab gis nañu bi Modou bëree ba noppi fi mu toll nii ñu ci bëri bëgg nañoo bëri ak Modou parce que nag lu waaye gàtt dégg xam ne li Modou yor moom la ñëpp soxla gis nañ fi ku ci mel ni Reug Reug maa ngi koy nuyu bu baax a baax au passage keroog bi ñu koy invité Bantamba TV dégg nañ ko ni mu waxee dafa bëri ak Modou bu Modou bëriwul ak moom jamono ji beneen yoon day gën a metti te nee na fi ko Boy Niang àgg ba ne coppe ci tànk bu ko jàppoon moom bu jàppee Modou rek làmb ji jeex. waaw loolu analyse am la mais amul sens. non du bëreeg Modou. la moo tax du bëreeg Modou. non da dul bëri billaahi du am maa la yaa ngi fi maa ngi fi du musa am. fan nga xam nga nag damay bëgg des fois li gars yi di wax naan wax day tënkoom seete dama bëgg des fois boo nee lii da nga naan lii moo tax du am. waaw parce que boo xoolee Reug Reug instant yi muy wax ak yow. ñi mu fi daan tey dama lay jox exemple Macky Sall mi nga xam moo yor boppu réew mi bu wowoon 100 mbër ñu jox la yow ngay bind ñu war a fekki Macky 100 mbër laa la wax de ñi Reug Reug daan ñëpp doo si boole kenn. buñ doon lim 100 mbër yi dem wuyu ji Macky doo si boole Reug Reug ñi mu mus a daan ñëpp doo si boole kenn. moo tax loolu lu boole maanaam Reug Reug dafi daan lu exploit wala lu ku rëy wala ku nit ñi di wax pour mu day ak Modou quoi. non mais daan na Bombardier. non bàyyi ma waaye tamit waaye Bombardier dafa nekk si njàll gi la nekk quoi Bombardier instant yi dégg naa sax moom bébé Diène la ñuy dox ak xam nga yooyu tamit xam nga noota waay loolu du débat quoi Reug Reug daan na Bombardier ak pour bëre ak Modou loolu du débat bi bu ma déggee nit ñi di ko wax damay xam nit ñi xamuñu làmb waaw ku bëgg làmb dëgg boo nee Tapha Tine Modou dama naan la waaw nga ni Sa Thiès Modou dama naan la waaw yow Sa Thiès la daan loo bëgg. mais yow Bombardier mi la daan Reug Reug da koo daan nag. xam nga combinaison yi des fois faw ñu xoolee foofu di bàyyi xel lool. Bombardier kan moo ko daan du Eumeu Sène
man nan laa def Eumeu Sène aller retour am déet naan waxante dëgg yow ku nga xam ne yow mënoo daan sax Sa Thiès ñëw naan ay Modou gis te boo dégloo rëg-rëg di wax yow dama koy sax mujjee yërëm moom mi wax naan dama koy daan ba jéggi ko Modou Lo du ñeexu ñebe kenn du ñeexu ñebe booy yi comprendre nga rëg-rëg nag bëgg a daw ak dawee ut fu mu jaar pour bañ a bëreeg Franc moo tax muy wax ay Modou te Modou. non dawul Franc moo yëg seegul ci moom. non foo leen ko teg. amateur yi wax loolu nee na am na yeneen combat parce que Franc du ko ñëwagum sax ci Franc après dinañ ñëw ci moom ndax Franc am na adversaire yu taxaw bëgg a bëre ak moom fi mu toll nii moom combinaison yi tas na Franc gën na bëri adversaire yaa ngi dégg mais Modou kii nu mu tuddati Reug daan bëri na ak ay moromam comme que may sant dafa jot te Modou dañoo déggoon mu ne ñetti booy fi gën a ës lay daan na ñaar ñi kay. ñu ci bëri seen xel dafa dem ci Reug moo non Sa Thiès la dem nag wax dëgg yàlla gaa yëpp Sa Thiès seen wax Reug moo ñëw bëgg a boole boppam kaay jiite nu kaay ma jiite leen kaay jiite noo ko gën. kon da nga jàpp ne moom moo ci boole boppam mais kenn boole ko. dara si dul bokk sax bu si boolee boppam du si bokk doo si bokk sunu ma tarawul woon waat nee na émission yi li ngay waat daa bari dama lay waatal wala mu indil la kaamil ni la Reug du bëri ak Modou fii ba ni làmb di jeex mu Reug Modou Lo duñ bëri téere nag laa la wax téere. mais góor li ngay wax nii. luñ la dee la wala yow sa xam-xamu bopp nga jàpp ne wala bokk làmb nga jàpp ne boolewul Modou ak Reug. mën naa ne la luñ ma dee la mën naa ne la lu am la du ma waxantu de. kon fi mu toll nii su ma déggee ni ngay waxee rek da nga bëgg wax ne Reug na noppal boppam ci Modou. non loolu moom yàgg na parce que dégg naa ko mun bëriwul tey dañuy bëre après mu gën a metti mu daa xaar yooyu mu dafi xaar loolu moom mooy xaar loolu Modou xaaratul loolu. Balla Gaye mii nii di coow nii Balla Gaye mii moo gën a bëreeg Modou jamono jii pour jël li Modou raw te bëreewul ak Modou kon bu Reug ñëwee tamit loolu bu leen ko. Balla Gaye moom boo ko dugalee ci cas bi day critique parce que Balla moom lu mën a xew yéen a bëgg moom ndax moo leen daan moom tamit aller ak retour. barki Seydina bàyyi naa waat laa wax de. Balla Gaye moo bëgg a bëreeg Modou. waaw même bu bëgg a bëreeg yéen dama ne leen peut-être am na fu ngeen toll yéen a koy neexal ndax moo leen daan aller retour. ñun lan doon neexal. ki nga tëggal bii nii bi woo nanu fay lu ne. Albourakh woo na leen pour taxawal combat Modou Lo ak Balla Gaye. xanaa seetaanoo interview Ibulaay sax génne woon nag su ma ko waxaatee amul sens di taxawal Modou Lo Balla Gaye fay lu ne man du ma la waxantu man bëgguma di taxaw ci télé di wax lu amul parce que julit laa te télé day dem man dama am ay doom dama am ay nangam te télé day dem ba abadan bëgguma wax lu amul wala di waxal nit lu dul dëgg man meluma noonu. li ma lay wax lu leer laa la wax. mais lan moo tax bi ñu taxawalee combat boobu nangu leen ko jël. non nan dem si ay Reug ak Quench waaye ñu bàyyi Balla Gaye bu si combat moog. Tapha Tine lan moo tax parce que nag xam nga Reug fi mu toll nii bu fekkee daf leen taalal loxo di leen ñaan sens ngeen bañ Balla Gaye mi leen daan xanaa bu ñëwaatee ne pare naa pour mayaat une revanche gars yi mën a nangu pour troisième fois. mais amateur yi nanguwuñu loolu. amateur yi d'accord nangu loolu boo ko jëlee day soof quoi du neex ni mu war a neexee boo jëloon Sa Thiès bëreeg moom la ëpp ampleur que nga jël Balla Gaye. mais bëreeg Sa Thiès gënu nekk risque que bëreeg Balla Gaye. non risque amu fi Modou képp kuy nekk si làmb di wax nga koy jàngal wala ngay wax da lay juumloo Modou day weer nit day weer amateur làmb day weer mbër. kooku kenn du ko. mais Modou est-ce que mën naa boole boo yi fi gën a ës si làmb wala làmb boo yi gën a li làmb gën a bàyyi xel Modou bëgg leen dajale bëgg leen daan ci benn ngeen. mën na ne mais Ouzin sa waay pause na instant yi waaw pause bi nag suba man sax ñaawar sax wala dama leen koy nëbb pause déggal pause rek ñu dugg si ñi nga xam ne ñoo nekk si làmb ji ñii di bëri wax taxaw si télé yi fu ne di wax nan wax si ñooñu ñoom ak Franc. ma wax la tey léegi balaa ñu ñëw ci Franc parce que foofu dama bëgg ñu yaatal ko tuuti ñu ci bàyyi d'accord ñu wala nanguwuñu pause bi ñuy dégg ci Modou moom la pause parce que jël ko couronne roi des arènes fi mu toll nii mbër yëpp moom la ñu bëgg Modou jël ko ba noppi dafa pause am na ñeneen tamit ñu ma dégg ñu ne Modou pause bi dee ko dégg mais ñi mu bëgg a bëreel la bëgg a waajal ba noppi doo ko dellu si waat. roi bi ku ko bëgg a jël ñëwal si Franc maa la wax loolu. léegi Modou moment bi yan combat nga jàpp ne ñoon la Modou war a bëre mu nekk combat yu jaar yoo xam te ne amateur yi dinañ ko bëgg Modou dina bëgg boobu combat. Modou bëggul benn
billaahi wallaahi bëggul benn. lan mooy loolu. par na Modou pause na nan jël pause 3 ans yi rek. non nga ne lan. ñetti at yi nan ko pause après. non dafa ndànk Modou fin saison la waxoon 3 ans moom amateur yi lay seetaan duñ dégg loolu. maa la wax loolu li ma lay wax du ko da ngay romb waaye bàyyil pause. loolu mooy bàyyi. waaw ba tey yaa ko wax de. Ouzin man dama wax lu amul te bëgguma waxantu. nan nga bàyyi daa pause kooku sigil nanu sagal nanu def na lépp amatul lu mu fiy def gars yi doyal nan lemal bagage yi Modou doo ngaaka lemal bagage te xam na ma xam Ouzin demal si leneen nga bàyyi Modou. defe naa ne ñi ñuy seetaan moom xam naa ne commentaire yi dégg ne non góor day wax li ko neex rek mais Modou ñemewu jël couronne bi ak ni coow li bàyyee Modou ne day gàddaay daw dem bàyyi dara. Modou bi muy def point de presse. fii si stade bi mook Ama Baldé. dem leen ngeen seetaanaat vidéo yi. bi mu wax ni leen couronne bi naa ko teg parcelle. xam naa déggu leen nag quoi boo leen déggoo nee ni jàng wax yooyu. non loolu moom dama koy bàyyi xel parce que nee na dafa bëgg a bëgg daan teg ko dafa leen ko genre tournant ku ko jël dem. léegi nag kon yéen fan ngeen di déggee fan ngeen di déggee quoi yéen xool leen wax ji rek dama koy teg mooy lan. dégg-dégg laa lay wax de man dama lay si dégg-dégg kon am na loo xam ni jaratul ñu siy topp di wax quoi ba pare ku bëgg a bës jamono ji mbër mu bëgg a bës taxaw di wax Modou nan bàyyi loolu ñu liggéeyal seen bopp li Modou def ñu def ko. non fii mbër yi moom am nañ doo wax ci Modou parce que ku bëgg a bëri ak moom faaw nga wax ci moom te fi mu doon Modou gannaaw bëri naa ñi si kaw ñëpp booy di ñëw rek fi mu doon jàpp nañ ñoom ñoo fi sës te ñoom ñoo mën a daan parce que rek boo ko déggee mu ne. man naa ko jàpp rek bu ma ko jàppee mu jeex. waaye su ko jàppul. loolu daa bëgg a bëre rek boo xoolee ñaata année la Modou def année blanche dégg nga ko wax si moom mu liggéeyaat liggéeyam ba ñëw fii mu ñëw ku ne topp di wax Modou nan nga bàyyi si jàmm kooku dem na si yeneen vice barke alxuraanu mu ngi yeneen yoo xam ne lu koy jëmale kanam laa xam nga lu vie am dafa war a am vie dundam. xam nga teral ay doomam nekk ak famille fu mu génn kaay bëre wala entraînement sonn mu daa sonn fu mu génn du am jàmm nit ñi yuuxoo fu mu dem du fa toogati ñëpp ñëw xam nga nan day dund beneen dund quoi nekk si jàmm parce que tamit loolooy àdduna quoi vie boobu lay dem defi quoi nekk si jàmm loolu léegi la bëgg ah. léegi waa làmb def na. waa làmb kii mu ngi fi Franc mu ngi fi Gora Sock a ngi fi Boy Niang a ngi fi Ama a ngi fi am déet booy bu bëri wax bi nekk kii. caaro yi bu fi kii topp Modou ak yeneen booy nañ ñëw rek ñu bëri suñu biir. loolu moom damay bàyyi rek li gars yi di wax naan nanu yónni yàgg moom bawul dara waaw léegi su ma ñëwee ci Franc dañoo gis moom tamit topp bi mu topp Reug sonal ko te am na adversaire yu bëgg a bëgg moom keroog dama seeti seeti naa fi Zambala seeti naa fi Alioune Seye 2 Quench seeti naa ko fi ñu ci bàyyi. adversaire yu ci bëri bëgg nañu bëri ki nga xam te ne mooy Franc mais Franc fi mu toll nii daa mel ni moom tamit benn mbër fi nekk Reug donc fu Reug génnee mu topp ko bu yéegee mu yéeg bu wàccee mu wàcc. mais Reug loolu la doon def Modou jamono ji yëpp li ko Franc di def moom la doon def Modou kon bu ko Franc defee naka neex nit bu ñu lay fay nga mer li nga leble moo baaxul te ñetti mbër yooyu nga lim kenn laa si wax muy Quench bii paase bi muy bëri ak Lac Rose din ko fay gars yi xam nañ ko. kon bu mu taxaw naan moo ëpp kase Franc loolu amul. kon su ëppul kase. loolu amul maa ko giingal ni amul waaw 10 lan ko fay 10 millions lan ko fay contre Quench man maa la ko wax. kon nag bu mu ñëw fi contre Lac Rose waaw Quench moomu kon bu mu ñëw fii di nu sonal Franc moo ko ëpp kase comprendre nga te Quench bu bëggee bëreeg Franc day taxaw si télé yi di wax nii mais yóbbu nañ avancé Franc foofu. non mais dafa ndànk. Quench nee na bu ñu ko seetee moom Franc luñ ko fay mu jël bëre Franc moo d'accordul pour bëgg bëre Quench. Ouzin dama ne woon du ma waat mais billaahi wallaahi taalaahi yàllaa ma doy seede. Quench bu bëggee tey si guddi avance bi fanaan seen kër waxantuuma. kan mooy tëgg boobu comme xanaa Franc koy tëgg. man naa la waxantu Quench woo nan ka demal nga jël nga laaj. ñan ñoo ko woo di ko proposé combat. waa jàmbaar woo nan ka. Quench moo bloqué combat bi coolee bari nii amateur yi di wax muy tax télé dox mais moom moo bare combat bi te Quench dafa war a bàyyi xelam ni am na 10 gaal ba 7 gaal yu jóge Bargny dem Espagne bu nu wax loo. luy loolu. Quench am jaratul njëg boobu
caratul njëg bi mu jaroon. problème mu gaal yi lan mooy pour gaal moo jógee fii dem comprendre. supporteram yëpp ñu ngi Espagne booy naa la may loolu man lébu laa du ma waxantu xam naa la may wax bu baax man lébu laa lébu mu mag. léegi da nga bëgg a wax ne Quench fi mu toll nii mbooloom dafa wàññeeku. dafa wàññeeku ba muy bëre si na am combat suba ngeen xool li ma leen wax. la gars yi la gaalu. Quench li coow li di bëri da nga bëgg a wax ne Quench dañ koo seet si jox ko avance bi mu bañ a jël avance franc. avance bi di dag prix bu nga xam ne amul prix bi muy ñoddi mat jaru ko xam na li mu bëree bii paas na jël na bu dee day bëgg a bëree topp franc wax bu ne di ko boole people bi di ko boole people ñu naan franc dafa ragal Quench franc musul taxaw ne du ma bëree Quench ku yor interview boobu na ma ko génneel. mais moment bi est-ce que franc pare na pour jàkkaarloog Quench. waaw yow déggoo man la rëg-rëg sax pare na pour jàkkaarloog moom ku dul rëg te franc dootul topp si ginnaaw rëg-rëg. non rëg moom parewul pour bëre ak franc. waaw loolu ragal la moo tax muy wiiri naan ay Modou. dama seeti Alioune Seye mu ne dañoo woon def tournoi def ko moom rëg kii kon moom franc Quench. génneel franc dugal foofu góor soog mën na bokk poule B. non na Alioune Seye de bëggee bëri góor soog a ngi fi. góor soog su bëggee ba kii ngi fi Zambala. waaye yow Zambala na dem jël booy bi dëgg parcelle dañu waroon bëre ñu muy. Belende am na combat. waaw moom moo xullee ba Belende di jël combat xam nga du ay Zambala du ñun ak ñoom. Zambala na dafa dugg parcelle jàpp booy fay bëre ak moom daan ko. na ray booy yi mais bëriwul nag moom du moom bokkul ci catégorie bi ko nan ko génne bu dugg ci lébu boobu di wax waaye bu dugg ci kooku di xuus muy am lu ko neex jàpp si rek demal. mais fi mu toll nii daal su ma déggee mooy bu Quench nangoo combat bi ci Quench la desee mu taxaw. Quench yow yaa téye combat bi man li may wax lu ma leer la ku ma tegaloon kaamil ma waatal la ni jox nañ la avance nga yokk sa prix te bul fàtte ni Bargny 7 gaal ba 10 gaal jóge nañ fa ay jeunes dem Espagne xam naa bu baax li may wax te mën naa limal ay turi tur dama lay jox exemple gaalu Looco. da nga ne gaalu Looco day jël 250 personnes ba 300 personnes 7 fois 3 du 21. kon day doon 2000 nangam jeunes. mën naa ni la xaajaam dem nañ booy dem nañ tukki li ma lay wax du caaxaan na bu xulee nag ba lii rëccëg di bëggum bëri day am problème gars yi commencé nañ xam li coow li ko waral bëgguñu woon génn mais dinañ génn wax parce que nit weddi tuuma du ragal seetal sa der la te franc du fi nekk di leeral nii ñun ñi nga xam ne ñooy ambassadeurs yi ñun ñi nga xam ne ñoo xam mbëri ñun ñi nga xam ñooy ànd ak mbëri ñooy génn leeral dafa ëpp wax ji dafa ëpp torop topp si télé di wax ñëpp ni franc yaakaar ni franc la du franc Quench bu bëggee tey li muy wax li mu bëree am na lu nga si yokkal bu bëggee tey mu ñëw jël avance bi bu bëggee man mu ñëw ma jox ko avance bi li may wax bu amul damal nga interview nga ñëw ma jox ko avance bi. non loolu kay baat ak tontu lay nekk yow mel ni Quench tontu na kon fi mu toll nii su ma déggee wax ji mooy képp koo xamante ni bëggoon naa bëgg ak Modou wala képp koo xamante ni soxla na roi bi defe naa ne bu ñëwee ci franc bëgg moom gannaaw nee nga waa ji day noppalu 3 ans ba 4 ans. ba 6 ans laa wax nga am taxaw sax. xam naa ne wax ji moom commentaire yi dina bàyyi toog ci noppalu bii nga wax ni ñetti at yi nga wax. mais garaawul loolu du dara mbër la rek ana Yékini. ñu bàyyi parce que fi mu doon ne gars yi mënuñoo nangu bàyyi Modou parce que Modou pause bi mu wax nii sax yaa ngi dégg coow li ni ba gars yi neen daa ko mu jël waaye ba pare dem na day noppalu. jox naa la benn anecdote sànq ni la analyser ko mënoo ko analyser koroog bi muy bëreeg Ama Baldé bi muy def point de presse gars yi la mu toog moom moo waxal boppam. xam nga ku jàng nag ku bëgg xam li may wax da ngay jëlaat open presse bi ñu doon def fii si stade Parcelles bi mu takkee kii bu zone bi sol yëre bu weex. dem leen ngeen xool bi ñu ko laajaat ko mun leen korom dama koy def Parcelles def ko tournant ñu bëri ko dem leen xool loolu ngeen analyser ko man loolu rek laa leen analyser loo pour ngeen xam xale yaa ngi fi jël leen xale yi ngeen bëree ku bëgg laal Modou moo waxaat lañ ko jamal nga dal si franc Modou franc mooy xolam. kon léegi lan ni ko gars yi di waxee lanc bi nga xamante ni moom la gars yi sexoon diggante Modou ak Sa Thiès loolu nu muy def day nax saay. Sa Thiès bi mu xamee loolu dafa daw gaaw jëli Eumeu Sène Sa Thiès du ngaak xam na lu coow li di nduro mu gaaw daw jëli Eumeu Sène gis nga xam nga ne Eumeu Sène avant moo bëreeg Sa Thiès avant moo bëreeg Tapha Tine avance bi fanaan na këram. fanaan na kër kan kër Sa Thiès. non wax ji leerul de damaa bëgg mu leer. Eumeu Sène avant moo bëreeg Tapha Tine avance bi mu ngi si Sa Thiès tee. Sa Thiès da koo téye delloowaat avance bi. Sa Thiès bis bi muy dëkk Eumeu Sène biir stade franc di ko topp
ah. boobu leeral naa Franc ni nga Eumeu Sène taw kii Sa Thiès jël na avance Eumeu Sène. kon boobu parce que waa écho yooyu jotoon naa ko dégg kon boobu waa déglu rek ma ñëw écho yooyu jotoon naa ko dégg boobu Modou ma woon bëgg Sa Thiès Franc dem bëree jeeg Eumeu Sène. bu loo si wax baax na li ma la wax téere la te Eumeu Sène nag kii nu mu tuddee sax Sa Thiès loolu taxaw na bu yàgg loolu leeroon na waa kër Sa Thiès bu yàgg Sa Thiès boobu. mais moo tax Sa Thiès delloo avance dem jëli Eumeu Sène. delloo avance su kan. Modou. non non musul delloo avance Modou de avance su Eumeu Sène lañ ko jox. bi mu bëri nii loolu lañ ko doon jox musuñu ko jox avance su Modou nag wax dëgg yàlla nit da nga koy waxal dëgg. kon bi mu koy dem di ko dëkk fekkoon na combat bi daanaka taxaw. leer dëggoo ma boobu Franc daw digga ma ne nga Franc bàyyil kii xam nga ñoom daan am seen promoteur. xam nga li gën a feeñal affaire bi mooy. Balla Gaye dañ ko solloo blouson mu toog si plateau boo xam ne jàkkaarloo jàmbur la. ñu teg ka fa. ñu limal ko ñetti mbër su ma juumul. limal nañ ko fa Franc. yaa ngi dégg bi waaw asa taxaw. ñu day ñaan Balla Gaye pour mu bëreeg Franc. boobu Baye Ndiaye bëggoon na loolu. bëggoon na Balla Gaye Franc. man du ma waxantu de. ak Balla Gaye Tapha Tine Balla Gaye Siteu. waaw ba Siteu jot naa woote sax nag. boo xoolee Aziz Ndiaye moo teel a wax ji ñu tegal ñett ñooñu mun leen na jël Tapha Tine te Aziz Ndiaye moo taxaw télé ni Balla Gaye maay léppam. maa nga géré. kon xam nga ni kooku wax na wax ji. loolu moo leen feeñal mais ñu bari nag duñ sib quoi làmb loolu dafa yomb ñun am nañ promoteur yooyu. mais duñ jël suñu mbër di leen yàq di leen teg plateau Franc bu du neexoon tey ñu teg ko plateau. solal ko blouson. ni ku ñeme. mais nag ñu ci bari waa làmb ñu ci bari nee nañu waa Parcelles fi mu toll nii dañuy buuf seen bëri dañuy xool adversaire yu ñu bëgg ñu di leen taxawal combat yooyu ñëpp waa làmb yëpp a ngi wax loolu la. waa léegi lu tax ñu bëgg ñu bëgg Sa Thiès amuñu ko lu tax ñu bëgg Reug Reug amuñu ko nan bàyyi wax yooyu ñaar nga bëgg amoo ko te yow nee na li nga bëgg lool nga war a am mun wax yooyu ñun danoo logique ci làmb danoo logique Modou dafa ñëw uuf xale yi ñoom Papa Sow ñëw taxaw jàppale leen yaa ngi dégg ñu uuf xale yi di entraîner normal di bëre normal te Franc buy génn fii dina mel ni Modou Lo buy génn xam nga bii passé bi mu daanee ak bi muy dem gis ngeen dafa mel ni Modou Lo moo doon bëre Modou pare mu ñëw Modou accueillir ko ñu taxaw Parcelles yëpp génn jamono jii da la mal la numéro 2 wu Modou Lo Franc la. léegi fi mu toll nii supporter yu Modou yi lan ngay teg seen loxo. mooy ñu ñëw jàppale Franc jàppale xale yi fi nekk ay Talfa ay Ñang Baalo ay Gora Sock ay xam nga am nan ay espoir ay Anaconda yàlla na ko yàlla may ndam le 28 bi muy bëri mook Aline Seye Boy Seye yàlla na ko yàlla may ndam xam nga Garga 2 xam nga Garga 2 kalaaf bi mu ne la 4 Parcelles yëpp dinañ génn Cambérène dinañ génn ñëw taxaw kalaaf bi jël ko si jekk ak teraanga bu soobee yàlla. waaw loolu du problème lépp ñoo ko man yow boo xoolee booy Parcelles da nga leen di ñëwee jamono ji danoo liggéey gars yi encadré leen Papa Sow nekk si wet bi Modou ñoom Lato ñoom Pambay xam nga gars yi nekk Parcelles jamono ji li fi am moom la ñëpp bëgg a am waa Pikine chaque jour ñuy yuuxu bu soog génnee Malick Ndiaye génn bu Malick Ndiaye génnee kii génn kee génn parce que lii ñu am ñun doo gis ku génn ñun ñu ngi toog suñu ndoxu di liggéey boole nu sag wax te ku siy bëreeg booy Parcelles da nga xam ne am nga combat. ñun li ñu war mooy ñun ñooy dem xool jeunesse bi nga xam ñoo war a ñëw supporter dem waxtaan ak ñoom yëngal si kaw xam na ni si suuf day neex loolu léegi leen sekk ak ñoom. gis ngeen mbokk yi noonu lay demee defe naa ni waxtaan bi am na solo tey Gora Mbaxal leen seet si woon li ñuy wax ambassadeur Parcelles gannaaw ni Guédiawaye amee ambassadeur Pikine amee ko ambassadeur Parcelles Gora ñëw na te defe naa ne ku yokkul ku nekk da ngaa wàññi soo amoon kàddu yu mujj lan lay doon. waaw di leen gërëm yéen ñi nga xam ne def ngeen déplacement ñëw fii bëgg xam nga ñu waxtaan si jekk ak teraanga bu dee affaire yi am na ku mu dépassé maa ngi jéggalu damay wax rek pour neexal nii rek bëgg lu neex làmb parce que man du ma mbër waaw si biti laay taxaw quoi mbër yee dugg si biir di wax ni gars yi làmb mu ngi yàqu nan bàyyi taamu bi ak moytonte bi booy nan bëri seen biir yow Caatu Daawda Fall tey boo ko joxoon Dame Sène combat bu neex la xoolal loolu njarneem la loolu lan moo ko gën a neex am déet ku leen si jóge fee nee na bëgg na Franc jël avance day neex Reug Reug nan ko bàyyi foofu ku mu jël baax na sa Boy Niang bi mu bëgg a jël Boy Niang papam woote na du jël nan bëri seen biir Reug Reug Franc combat bu neex la li mu naan ay
30 fois bu xëyee wàññiwaat 14 xëyee wàññiwaat na bàyyi yooyu loolu mbapat la xam nga na ñëw bëreeg Franc dóorante teel bëre dóor lan wax boo amee Franc di nga xam ne billaahi wallaahi mosoo bëre dóor boo amee njaago bi di nga xam ne sukunum kolle lay doon de barke alxuraan dina metti torop si moom Franc bu amoon combat Balla Gaye Modou Lô lay doon mais amul problème ñu ngi koy xaar wiiri jariñ jaar di gërëm nag waa Parcelles boo gisee ma ñëw defee fii émission Papa Sow ma ngay gërëm sama grand la ku ma bëgg la nit ku baax la defar ba léegi day defar du yàq kon papa yàlla na ko yàlla taxaw Mansour Ba maa ngay gërëm borom jàmbaar xam nga espoir la yaakaaru Parcelles la ma bëgg gars yi ñu koy bàyyi xel parce que Mansour nit ku baax la xam nga na jeunesse bi génn ñëw jàppale kooku lu mu man mu ngi koy def mbër buy bëre mu ñëw ordonnance bu jënd ndimbal mu jënd te mënoon na dem dëkki feneen yor na lu mu dëkkee feneen ak lu mu jëndee oto mais Parcelles la toog di bëri loo xale yi sport bi ñu bëgg ay tournal football mu koy tëgg di jëndal xale yi lu ne di yóbbu xale yu Europe ñun yaakaar boobu la am Parcelles kon damay woo jeunesse su Parcelles bi jeunesse su Cambérène jeunesse su Grand Médine 22 fu waaye ne ñoo leen ñu jàppale Mansour suñu doom di gërëm nag waa jàmbaar yëpp Papa Sow maa ngi koy waxaat yàlla na ko yàlla taxaw lu rafet li muy def si Parcelles teg nañ suñu bët Modou ñu ngi koy gërëm sagal nanu tey sigil nanu tey xam nga ñu ngi waaj sargal bu rëy xam nga fii si Parcelles te di ngeen ko yëg yéen ñëpp dina sargal gars yi ñëpp ki ko war a gis di nga ko gis ñu ngi koy gërëm ñoom Franc ñu ngi leen di ñaanal góor a sok ñu ngi leen am combat ñoom ñang baalo Talfa xam nga booy nañ ñëw yaa ngi dégg Parcelles booloo waat ñoom Giro booy yëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si taxaw parce que dafa jot quoi di gërëm ñëpp nag xam nga rek ku lim juum daal waaw ku lim juum gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp waaw ku ma limul rek damaa juum nga baal ma xam nga Garga 2 ñu ngi koy ñaanal ndam Anaconda comme ni ma ko waxoon si commencement parce que ñun ñoo leen fi dese waaw peace and love daal yàlla na yàlla def jàmm. gis ngeen mbokk yi am na solo tey ki nga xam ne moo leen seet soon muy góor waxtaan ak moom ci làmb waaye waxtaan ak moom ci Parcelles ku ne dégg na message yi nga xamante ne mbokk yi jàllale na ko ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax di nuyuwaat Papa Sow di nuyuwaat waa Parcelles ñëpp mbokk yi di leen joxe ci daje beneen yoon ak yeneen mbër ci ETD Média jaa ngeen jëf. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi